xeetu relation yëpp yi nga xam ne ay réew yu seq frontière dañ koy waral doxal. ñuy gërëm vice-président ci dalal gi ñu dalal ñaari fan yëpp waaye di gërëm mboolem seen peuple gambien bi ndax séjour bi moom am na solo lool. waaye ñu ñëwoon fii tey ci palais de la République ñëw ziar si nuyu si son excellence président Adama Barrow ñëw jottalis ko nuyoowu rakkam xaritam naataangoom di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ànd ak lenn ci suñu gouvernement suñuy ministre ñëw feddali li nga xam ne mooy tànk yi nga xam ne gouvernement Sénégal ci njiitalu président Bassirou Diomaye Faye moom la fas yéene doxal suñu diggante ak suñu mbokk ak suñu xarit di république bu Gambie. tànk yooyu nag weesuwul nii relation bi ñëpp xam nañu relation bu yàgg dëgër la bu yàgg baax la ndax doxoon na ba egg ci confédération kon loolu relation bu dëgër la. loolu ñu fi fekk nag ñi ñu jiitu doxal ko fas yéene nañu bu doon juróom la ñu yóbbu ko fukk wala ñu yóbbu ko ñaar fukk loolu mooy suñu yéene ci relation bi. moo tax bi ñu toogeeg léegi gaw ma ni toog nañu weer te diggante ñaari réew mi amul ay actes yu ñu posé moo xam ay kuréel yu daje moo xam ay kilifa yu daje pour rek gën a waxtaan ak di signé ay accords yoo xam ne ci bépp fànn day gën a yombal diggante bi da koy gën a dooleel te loolu mooy yéene président Bassirou Diomaye Faye loolu mooy ndigal gi mu jox gouvernement bi ma jiite waaye loolu la ñu président Adama Barrow feddalil fi mu toll ni moom it ndax suñu fu ñu wax ni fi mooy suñu limite rek moom yokk na ko am na lu mu ci yokk ci diggante bi. kon dañuy sant yàlla bi ñu mayee njiit yu mel noonu sant yàlla bi ñu mayee ay askan yu mel noonu mooy ñu fàttaliku ci jamono ju nekk ni ñaari réew yu benn la kon jàmm rek moo ci mun a dox rafetal moo ci mun a dox mbokkoo moo ci mun a am waaye demlante moo ci mun a am ci bépp fànn. donc nous étions là dans le cadre de la réunion du conseil consultatif du secrétariat exécutif qui réunit du secrétariat permanent qui réunit chaque année les deux chefs de gouvernement que sont le vice-président de la République gambienne et le premier ministre de la République du Sénégal. Et cette réunion annuelle nous permet de plancher sur les différentes problématiques qui traversent les relations entre la Gambie et le Sénégal à tout point de vue, les questions transfrontalières, les questions liées à la sécurité, au transport, au commerce, à l'économie de manière générale, à la gestion des ressources humaines, des ressources naturelles. Et c'est toutes ces problématiques-là, les travaux ont eu lieu et continuent à se faire. Et je crois que nous aurons les conclusions dans quelques minutes. Mais ces travaux tendent simplement à rapprocher davantage et à raffermir les relations à tout point de vue et à lever toutes les barrières qui peuvent se dresser, soit du fait des textes ou du fait des pratiques, pour la libre circulation des biens et des personnes entre les deux pays. Et c'est dans ce cadre-là que nous sommes là depuis 2 jours et nous étions aujourd'hui venus rendre visite à son Excellence le Président Adama Barrow pour lui transmettre les salutations et un message de son frère, son ami et son homologue le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais également pour lui rendre compte de l'avancement des travaux et avoir son action et surtout son accompagnement pour que nous puissions aboutir aux meilleurs résultats. Je remercie donc fortement le président Barrow pour son accueil chaleureux, fraternel. Je le remercie également pour son ouverture et son sens du dépassement pour nous permettre à chaque fois de gravir des paliers supplémentaires pour rapidement aboutir à ce qu'avaient souhaité à un moment donné d'ailleurs nos devanciers, non pas forcément sous forme de confédération, mais que toutes les barrières et toutes les limites que nous nous imposons nous-mêmes dans le cadre de cette relation soient levées, de sorte que ce que tout le monde dit et a toujours dit, que le Sénégal et la Gambie sont un seul et même pays, que cela soit matérialisé concrètement dans les faits, dans les textes qui nous régissent,
dans les différents accords, dans les traités. Et je pense que nous sommes dans la bonne voie avec la disponibilité de M. le vice-président, de tout le gouvernement gambien, mais surtout avec l'ouverture des deux chefs d'exécutif, les deux présidents de la République. Je vous remercie.